asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak juróom-ñaar ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma yërëm yàlla nag ma jubal yàlla na nga ma jàmmal yàlla nag ma wërsëgal allahuma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni allahuma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni xaddisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi dana wax ab baat boo xam ne sunu boroom da koo gërëm te du ca bàyyi xel sunu boroom yëkkatil ko ci ay daraja waaye it dana wax ab baat boo xam ne sunu boroom bëgg ko te du ca bàyyi xel mu tàbbal ko ci sawara xaddis bi Buxaari nettal na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna al abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi la yulqi laha baalan yarfa'uhu llahu biha darajat wa inna al abda la yatakallamu bil kalimati min saxatillahi la yulqi laha baalan yahwi biha fi jahannam rawahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h27 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar tisbaar 13h36 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-benn takkusaan 16h36 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-benn timis 19h38 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett gee 20h49 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h42 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar di so 19h34 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin